ci waxtaan rek man ak gaay mané len sey yu jëk yi ño barkel boba xalé bu goor xamu ci jigen dara jigen xamu ci xalé bu goor dara mabba tol ya lay dem su ñëw timis lay wacc sangu sax du ko tal bo fajeré mu yow fas yu bu ko ci deg ba wala mu yobbu ko ci tienne ba sanko ci tienne ba bayiko mu xalangu mu ñew indi tak salade yaban machine xali yek ñu outi tole ki fu muy gisee jigen pexé rañu saketal ko defal ko mbar mu jek ñu ne ko soxna sey sey yeex li la ci am li nga ci am ah legi nak tele yaang fi internet yaang fi imo yaang fi tangoo yaang fi hein ah waaw amna di tangoo ak imo ak bi ci dess way beur yépp ngi fi di dafanté kay la rek ñom ñom ma ba ñom yépp xam nañ ko hmm skype xewina yoy xewina bu yag ah imo da ngay tok ni yag ndaw si ngeen jakarlo ba yag aline mbay ni di waxtan ni tok ni ngay tok ma tok ni waxtan xale yi yegg nañ ci ak yaquté ba ku ne day suméku yegg nañ ci ak yaquté la oussa aline mbay ku ne day suméku ngay gis sa morom di la gis sa lepp néna la benn téléphone bu génn la imo la ah itam oustaz yaa ko gën a xam da ngay nandite rek adina bi fi mu tollu il faut nga xam ko boko xamul do dem ay ca li ñu